الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokk jullit yi bokk taalibe yi bokk yi nga xam ne ñu jàkkaarloo ñu seetaan ak ñuy déglu fu ngeen mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew ñoo ngi am mbégte di ànd ak yéen di leen nuyu nuyoo lislaam di jiital ci nuyoo boobu jëwriñu yoon wi Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidy Mokhtar xalifa général ku murit di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fa loolu dolli ko ak wér ngeen jàkkaarloo ak jataay bi nag ñoom mbégte dalal suñu wayjur di kenn ci yoonu murit di kenn ci bokki Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ci ñi ko gën a jege ci ak bokk la bokk di kenn ci ñi nga xamante ne bii seen maam bari na lu taxaw ci yoon te moo ko taxawal mu di Sëriñ Thierno Mbacke ñu gën ko miin ci Sëriñ Thierno Gelawngal moom Sëriñ Omar Mbacke mbokk yi tey ñu fas yéene seq ak moom ab jataay ndax bari na loo xamante ne bii doomu aadama daana ko faral di dégg wa ila mu am ci kumpa war naa gën a mën a leeral ci bu ñu waxtaanee kan mooy Sëriñ Omar Mbacke te ñu déglu bu baax waxtaan wi yaakaar naa ne mbokk yi mënee suta waxtaanee Sëriñ Touba te tuddoo Sëriñ Mbacke Mor Anta Sali te Sëriñ Mbacke Mor Anta Sali mënee su ko waxtaanee te tuddoo Mame Balla Aïssa te ragal naa ne Sëriñ Mbacke Mor Anta Sali du woon moom képp ci Mame Balla Aïssa am na ñu bokkaloon waaye am na ñoo xam ne bokkoon naa ñoom ba noppi nag yàlla teel leen a xamal leerub Sëriñ Tuubaa gi ñu bokk ci ña ko siiwal bari na lu am ci taarix ci yoonu murit loo xamante ne bii yàlla nga ko jaarale ca baatu maamam ju sell ja waaye loolu lépp ngir bañ cee dugg di guddal dañuy bàyyi ak Sëriñ Thierno mu nuyoo ak bokki taalibe yi su ko defee nag ñu tàmbalee ak moom ci sunuy laaj kon sëñ ci bismillah. kon nuyoo bu matale boobu sëriñ bi dañuy bëgg bala ñuy tàbbi ci waxtaanee dëgg-dëgg kan mooy Sëriñ Omar am na lu ko war a jiitu ci taarixal ko bëggoon nañoo xam comme maam Maharam fukki doom ak ñaar la ko son borom jox am na juróom-ñett yu góor ak ñeent yu jigéen bëggoon nañoo xam caatam mii di Mame Balla Aïssa ñaata doom la am. waaw Mame Balla Aïssa mooy caatu maam waaye nag sëriñ Abdul Xaadir la ab taawam bu góor tuddoon soxna Faati Mbàkke moom bokkal ndey ñoom ñaar ñoo bokkoon ndey moo leen jur teg ci sëriñ Mamar Anta Sali teg ci maneen Faati Mbàkke ñu naan Faati Soxra Faati Kubra dégg naa nag sax amoon na ñeneen ñaari doom yu góor xam naa ko ñu wax Mbàkke xaj daal ka ci teewlu moo tudd waaye yaay ñooñu dañoo teel a dem waaye ki mujj am ci doom ju góor nag moom gannaaw Sëriñ Mor Anta Sali mooy Sëriñ Ibrahima Mbacke moom dañ gën koo xam ci turu Sëriñ Mbacke Kajoor di bàyyi Sëriñ Mor Mbacke nii moom dëkk bi lii ñëw tey bëgg a waxtaan ci lépp lu barakallah kon ñu dégg ko ci noonu day mel ne soxna Faati Balla Kubra ak soxna Faati Balla Soxra ak Sëriñ Maam Abdul Xaadir ak Sëriñ Mbacke Mor Anta Sali ak Sëriñ Ibrahima Mbacke ñu gën ko mën ci sëñ Mbacke Kajoor kon ginnaaw foofu la waxtaan wi jëm bëggoon nañoo xam sëñ Ibrahima mu bokk ak sëñ Mbacke Mor Anta Sali wenn wajuru di sëñ Balla Aïssa ñan ñoo di ak njabootam. waaw sëñ Mbacke Kajoor yi gannaaw sëñ Mor Anta Sali mii la joxoon aw dog fa fi ca Kajoor mu tuddee ko Mbacke Kajoor mu doog bokk fa nekk ak sëñ Mor Anta Sali magam gannaaw ba baayam nelawee yaari at ak genn wàll lañ fa am ba mu wàccee ab liggéey nag fekkoon na wax sëñ Mbacke Mor Anta Sali ne bi leen wàcce bi liggéey nañ ko yóbbu fa sambante cee ba wëlalee ma sëñ Bamba nag yow yëg naa ne sab dëkk ñu ngi ci diggante kaddu balloo ji ak Mbacke Bawol yow kon doo dëkk fii
Ibrahima di sama rakk ji nag laa bëgg ñu dalal ko fii mu ne fi ndax fii daara la te su ngeen ko wàccee itam nañ fi jaamu yàlla yëpp itam day mujj ci yeneen loxo yoo xam ne mën nañ fee jëf lu bokkat lan fa daa jëf te Ibrahima mooy sama caatu mbaay ndax keroog ba ñuy lor Maam Balla fa ngay Ibrahima mi la fekk mu tiim ko di ko jàngal keroog laa ko daldi fa bit jàngal ko alxuraan jàngal ko xam-xam roowuma ko te teewul lépp mën la ko jox gërëm naa ko waaye li may ragal ci delloo Mbàkke Bawol gi su delloo sëñ Mor Jaara fa mu nekk Maam Balla ko moom man mii di Mor Anta Sali Maam Balla dem ma mag ci doomam des ci doomam fekk sëñ Abdou Khadir moom dawlu na ma mag ci doomam loolaa tax ma moom këru Mbàkke Xewar ga waaye sama gannaaw nag Ibra mee ko moom te buñ demee moom sëñ Mor Jaara moom ak Ibra waaye bàyyi ma te moom foofu te kaw sëñ Mor Jaara li wuti gën kër rek loolu nag noppaliwut nañ ko bàyyi foofee moom mooy def la mu doon def moom ci lislaam te Ibra taxawalaatam ci lislaam taxaw na day yokk kanam rek la yëpp sëñ bi nag yow sa dëkk nga ci diggante kat baloo yeeg ak Mbàkke Bawol yow boo fi jógee na nga ko seeti da nga ko gis waaye Ibra moom lañ ko ne loolaa tax ñu naan sëñ Mbàkke Kajoor waaye Mbàkke Kajoor moom Mor Anta Sali la ko Lat Joor joxoon ngir mu liw doog war koo jàngal lëf ci lislaam ba mu tuubee ci man ba joxu ba noppi na ko fu ma jëm nu ànd nga dama jàngal lislaam te ko ne duma bokk yow genn keppaar wutal ma fa la daan te loola jaaxal ci lislaam nga wax si ma ko sa dara it bu mu jógee foofa di dugg ci kër gi soxlaalu ma la dara li may liggéey maag doo ngi may jàng rek mën na noo dundal te loolu rek laa loola waral ba mu demee nag Ibra moom wuutu ko fa nag ñu ànd ci sëñ Tuubaa ne ko lii la sama baay waxoon teewul waa Kokki sax yenn ngaayam jël si nañ ko fa dem sancal ko Kokki te sëñ Tuubaa yëgu ko moom sëñ Ibrahima waaw kan mooy way juróom wu jigéen waaw léegi nag pen de buyo moom yi sëñ Tuubaa naan xaala taalibullahi wa rasul arayi man maari daawal xabool yoo si mul datafu sawjata ami Penda Jóob Penda Buyo Jóob mooy yaayam Penda Buyo Jóob nag sama aminta saaxewar faab la ci bu mooy baayam waaw xujja Kumba Faal moom lañ joxoon Masamba Anta Ceebo moo am fa Faati Xujja Kumba ak Mor Xujja Kumba Mor Xujja Kumba jur ndey sëñ Masamba ak bàyyam sëñ Mor Jàndam ak Matarante mi jur ndey sëñ Mor Faati Xari ñooñu Mor Xujja Kumba leen jur Faati Xujja Kumba mi topp ci moom ñu bokk ndey waaye moo jur benn benn ndey sëñ Mor Makki Yoro ki jur ndey sëñ Mor ki jur ndey sëñ Masamba ñoo bokk ndey ak baay Samba Minta mi bàyyi ndey sëñ Omar ak Xarima mi jur ndey sëñ Modou Moussa ñoo bokk ndey ak baay waaw noonu la demee ak ñooñu waaw. léegi nag moom ginnaaw sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mu des Mbàkke Kajoor nag. mu des nag Mbàkke Kajoor moom na ko ñaar fukki at ak juróom-ñett nag di boole jàng alxuraan nag di ko jàngale ak la may kasam taatu te yooyu xewagul bi nga xamee ne bii nag sëñ bi waaj na bay dem. Mor Anta Sali nee na Mouhamadou Bamba kaay yaay Ibrahima doo sama doom ju mag am na ñu la mag ci bokk itam waaye yaakaar ji ci yow la ko yàlla def li ñu doon bëgg lépp mi ngi ci yow fee ma jëm ragaluma fa ndax mosuma xam lu ma def lu yàlla yaay mosuma xam lenn lu mu digle ma man ko te defu ko waaye yow rek laa fa yaakaar tey Ibra moom it loolu ma dal ci yow tey na la dal ci moom ndax yow sama xarit woon naka jëkk waaye xaritoo ak jubóog déggoo la ca biir nag yëngu ma ko lijjanti waaye digal naa ko ni ma def ma jox na suñu lépp. ñoom ñaar loolu lañ ko wax da ko wax ba na fi wàcc Anta Njaay Mbàkke mii seenu jigéen te newoon fa nag jur sëñ gaawaan mu baax moom ñii dégg loolu yi ca wax na sëñ gaawaan la koy ko sa mag ji rek fan ko teg ci baax weesu ko ndax dégg naa sa baay di ko ne ko nag dénk naa la yow Mouhamadou Bamba nag Ibrahima mii na nga ko def muy sa baay Ibrahima na nga ne Mouhamadou Bamba muy sa taaw sëñ Bamba daanaka moom dégg naa sëñ Saliou wax ma ñii nett ñun sëñ bi wax nañ ne bu ne sëñ bi sëñ Mor Anta Sali lay wax ay waxtu bu ne baay bi ñëpp yi wax sëñ Mbàkke Kajoor lay wax loolu moom ñëpp daje nañ ci ñi ko xam te daa jaxasoo bàyyi rek la ko wax daanaka wax bàyyi Ibra mun ko balay sa mun ko bàyyi di fa Omar Fall Mbàkke ak Omar Mbàkke ñuy say taawale mun ko mun ko seulement sab taaw mun ko kon de yow laa xamul am nga bàyyam de waaye man am naa taaw te maa gën ñëpp taaw it allahu akbar mais naat nag lañ fa amaat ñoom ñaar waaw
sëñ bi ne ko maa ngi seeti sama barab yéen Mbàkke Kajoor lay sa barab te kenn du la ko fekk ba ko waa ko kii diggee loolu rocc ko ne ko am luñ ko di bam ne dañ ko ne rek Mbàkke Kajoor yaatuwut te bu ëllëg gi si dañuy dem ba ay yeneen mën na ci am ñu naan kër kii kër kaa te yow Mbàkke gaw gaye foofee sëñ Mor Jaara ne yaa ko moom Balla Faa Xujje mii jur sa yaay it moo jur Fati Balla sa yaay Matar Ndumbe ko jur Matar Ndumbe ma dund bi ñoo bokk ndey baay te ma dund bi moo taawloo Samba Anta ci sëñ Kokki Njagi sa sëñ Kokki Njagi sa jur Samba Anta mu jur ndey sëñ Or mu jur Xarima mu jur ndey sëñ Modou Moussa mu jur Modou Ma mu jur ndey sëñ Basiru mu jur Fati Isa ndey Maam Cerno moo jur Ndaak mu jur sëñ Masamba Gadd mu jur sëñ Mor Jànnam maa ngi sëñ Bakki Soxna Lo mu baax mooy moo jur Marema mu jur sëñ Matar Marema mu baax mooy ñu jur sëñ Madiba Si lay waa këram moo saatloo mayib nag mayib a jur soxna Awa Balla ndey sëñ Mor Awa Balla sëñ si Awa Balla noonu la sëñ Omar bokk ak ñooñu kon kan mooy taawub sëñ Ibrahima kon léegi sëñ Amar Fall Mbakke sëñ Mor Anta Sali la ko tudde waaye naaru gànnaar ba fay jàngale na ko pend bu yële boo ma tuddee sa doom ji rek incha allah loo ci bëgg dana moo tax ñu Amar Fall Mbakke waaye Mor Anta Sali la tudd sëñ Omar Mbakke ci topp ñoom ñaara bokk ndey bàyyi nag pend bu yële seen yaay nag bi mu nekk ak sëñ bi it daan ko toppatoo boo xam ne sëñ Omar nee na sëñ Tuubaa daal na wax Omar yaa Amar mii day su ma goree lu ma jëlee ci lislaam naa ko bokk ak yéen ndax tollu naa saa yooyu ci Mbàkke Kajoor la buñ ma xasee woow ci ñoom ba di ko kenn du ma nekk moo wutee lii suma seetu ba bëri seen yaay rek ma daa toppatoo soxna Penda daan am ñaari fan ñett kenn du ko gis mu togg ay toggam wër ko ci àll bi ba gis ko dugul bu àggee fa moom da ko fay taaj ba jegee ko rek taaj ko waaye du ko nuyu waññaan bi ko dem bu njëkk ba ëllëg mu di seeti dab yi di ko fekk mu tuxu nee na moo seeti dab yi dara du ci jóg ndox mi lay fab te da koy yàbbe bu del seen nag ñam yooyu ma toggoon moom da koy jëfandikoo laalal ci gone yëpp la ci mu gas ko suuf ci léeg-léeg mu doxee ko gannaaw dugg ci néegam boo xam ne da ko am ñaari fan néew fa mu boobu yére yi fa ne yëpp futaat liggéey ba mbaax mu dikk teewal ko ndax la mu nekk ñoom ñëpp du nit la muy julli mënuñu ko la muy jàng alxuraan mënuñu ko la muy noppal mënu ko tuddoo wax benn baatu adduna te teewu ko am yar ami teggin am sutura am teraanga yaru gën a yaru ñëpp gën a xam ñëpp gën a ragal ñëpp yàlla loolu moom teel nañ ko ragal lool te boobu xamaguñ lu xew waaye xamal nañ bokkut ak kenn kon ginnaaw sëñ Mbàkke Mor Anta Sali bi mu jógee Mbàkke Kajoor bàyyi fa sëñ Ibrahima sëñ Tuubaa sañc si Mbàkke ndax sëñ Ibrahima fekk siwaat na ko wala fekk na ko sañc Daaru Salaam wax nañ ne ñëw na Daaru Salaam ñëw na Tuubaa waaye ba ni sëñ Omar amee lu toll ci juróomi at nag la ko togg ci aw fas boobu naaru góor teg ko ba mu jag yaayam ne ko foo ko jëlee mu ne ko ci sunu sëriñ maag moom maagam sëriñam laa ko yët mu ne ko sañ naa cee boole sama takkaay yi ma amoon bu yàgg te denc ko mu ne ko bu la neexee mu dem indi boyet bu fees de la bus ñu boole ko ci loolu la def sañ war dara wax kare ma ñu ma boole fa su naaru góor ak sama takkaay yaay ak la sama baay bayoon ak ñaari taalibe jébbal ma sëñ Bamba ak tey di lu ma wax Mbàkke Kajoor lépp lu ma digal def naa ko lu ma tere mosuma caa jaar sa tànk te lu ma wax fàtte ma ko mokkal naa ci moom juróom bi nit bi di waxtaan te du ma fekk mu ko dikk leen mën a kaay leen waxi sëñ Bamba du ma yokk du ma wàññi du ma jubbante tey du ma fàtte guddi gaa fanaan see Tuuba fii ñu ko denc tey yi nga xam ne fi ñu ko dégg nii boobu fi laa ko fekk falaa fanaana moom ba asamaan seen ma di ko seet mu xaw nu ak sama bàyyi si saahir ba noppi nag di jullee ko seulement rek ba asamaan seetee andi nañ fa laaxu ba saab ka ko fa indi dégg naa ma ne ko ana feli loo ko feree ñu ko Mbàkke ma nga fa mu ne ko lagal woo leen ba ñu leen dikkee muy sëñ Mourou Moussa ak sëñ Fallou mais ba ñu agsee toog mu ne xam ngeen kii ñu ne ko bàyyi li kii mu ne kii seen baay ama yow xam nga ñee ma reere mu ne ñii say doom lañu fa Mourou Moussa mi moom yéen a bokk jën na ndey te yaay baayam fali lu mu yaay na yaayam di baayam laaxa boobee ràcc na ko jàng tëli faf satala ko përëm nee na li ma jëkk jaaxal man la ne kaay ma dikk mu raxas sëñ Mourou Moussa bismillah ñaa gis naa keroog mu daal di dindi yetti kaala yi mu yoroon waaye nekkee wetum day joor ga góog càmmoñ bi digg bopp bi gannaaw gi kanam gi fucc ab kaamil la ca def takk ko mu dal doon ko doon tekki teg fi suuf mu yor njañ lu jekk ak faas ko fiske mu wax na ba reet ndeke aw sakkale la gaar te tuñu suuf ma daa jib sañ war ne loolu laa yëpp gis naa ko keroog
waaw bañ ne ñaram bàyyi mu dem toog fee moom di bind gone yi ne ma gan gi maanaam Mbàkke ñu ne ko demal na saa bàyyi ndab la noppi na ne ko ñëw jël si nga dëkk na Juuf ne ko bàyyi sëñ bi ma ne gees na ma jàkk lu mu doon ma ne ko gone yi nee na nga ñëw jël si ndab li mu ne dañ lay yónni ma teg bis buñ la def looti dara yaay seen kilifa dégg nga mu ne tëwét sans wax bi ne safar di àgg suuf ne yéen laa wax kii ni ngeen xam li mu doon ci yéen dégg ngeen bu leen ko yónneeti mukk bu leen ko def looti dara waaw seen kilifa kat na ngeen ko jàppee noonu yi nag noonu ma leen ko waxee dégg ngeen ko waaw mu ne ma yow nag dama bëgg a waxtaan ak yow xamee nga bàyyi ak maga ma ree na ko déedéet moo kaddu gi ma woo dama ko dégg man sa mag laa kaddu gi ma woo noo ko bokk maa yow noo bokk benn baay ñii nag yaay seen lool yi nga ma wax léegi waaw dégg nga dégg lool nee na ma ne ko ne gan gi nan dem ci kër ga waaye ñemewu ma di ko geesu ba xam lu may wax man ma jekk bëtam yu jekk yooyu ne ma dangaa bëgg a ànd ak yow man la ko laajit nee ma mooñ naka man ànd leen te bu leen tàggoot ànd leen te bu leen tàggoot ànd leen te bu leen tàggoot noonu laa ko wax sëñ Saliou bu jug taxaw ñu téye ko mu toogaat nee na ci kër ga am nan fa fukki weer ak yaar yoo xam ne benn mbakke boobu gan buñ jox sëñ Touba mosuma faa fekk te fekkuma fa benn mbakke boo xam ne sëñ Touba lañ ko jox mu di ko taalal ak nekk ci moom ci gër gi fekkuma ko ñu sant Mbakke ñee fa ne nag ñoo ama mag mooy sëñ Massamba ñeneen ñi demee noonu waaye ku ma maaseel donc fekk la man lañ jëkk jox sëñ Bamba ci mbokk mu sant Mbakke tey wane ca Touba te ne yetti ati Touba laa ñëw Touba dégg naa keroog man soxna Fatima duma am suñu yi de am naa yenti at ak sëñ Bamba mosoo faa ñëw keroog ba mu fi ñëwee nag sëñ Touba woon na ba mu ñëw ma yow ko kay sa yaay ñee ba nga xamee ni bi loolee am naat parce que naa woo soxna aw bu sa bam toog mu ne ko xawaa kat ñii say bokk lañu kat xamar mii kat am na ganeen wéet gum la féete na nga ko xam bu baax a baax ndax fekk na booba Modou Aminta Matar Ndumbe Modou Ndumbe ñoo bokk ndey baay te Matar Ndumbe maami sañ war Modou Ndumbe mooy may naa maami soxna xam nga loolu baax waaw Modou Ndumbe mooy seen mag ñoom ñëpp Matar Ndumbe mi sëñ bi naan Seydil Maxtaar Seydi ku ñoon kaan fi al Kajoor Matar Ndumbe moomee ak Modou Ndumbe ak Marema ñoo toppante Modou Ndumbe seen mag Modou Ndumbe moo jur Tóoj ak Anta Dikke Tóoj jur Modou Ndumbe Tóoj mu jur Tafsir Matar Binta mu jur Aminta Lo mu jur sëñ Modou Moussa Anta Dikke jur Absa Sarr mu jur Ummi Kalsoom mu jur Malti Ñang mu jur Awa Bousso kon sëñ Modou Moussa bokk naa la sëñ Fallou loolu yi bokk na ko ak sëñ Omar ñooñu ñëpp ay najaayam lañu mu ne ko kon nag ñoo woogee rek da nga leen toppatoo wax ba dara maa ngi nee na lépp soxna Awa na ko daa defal ndax fekk naa sax Aminta Lo jógee te pent bu yow moo woomat soxna Aminta Lo ba jëbal ko sëñ Touba Darou Salaam moom soxna Penda bu jógee keroog ba mu ne sëñ bi kat damaa bëgg a waxtaan ak yow mun ko bisimilah mun ko dafa am sama mag joo xam ne sama rakk joo xam ne suñu ndey bokk ndey Tafsir ma jàng faalu mu baax moomee te di sab xarit moo ko yoroon waaye ñam fa amoon ci njaboot dañoo nelaw ñoo ñaam ak sëñ Modou Moussa te fi mu ne boobaa léegi mi ngi toog rek balay sa te sëñ bi ne ko loo ci bëgg nag mun ko jox la ko sëñ bi ne ko loola day dama ci am yaari gàllankoor danaa la ko wax soxna si daanu mun ko looy def nii mu daanu di yooyu sëñ bi ne ko jógal doon waxtaan rek mun ko ay Mbàkke li ma bëggoon rek te bañ ko mun ko waaw déglu rek yaari gàllankoor gi mooy bind 15 bi ma def si jigéen fii nii yuru ma ko te loola yow rek laa koy wax ñaareel ba it waaj naa ba maa ngi bëgg a seeti sama dëkk ba fi denk diggante ne kàddu baloo jóg Mbàkke ba te gisuma ko te coono ba métti lay doon yooyu nag di ko lijjanti ba muy sotti ci doomi jàmbur yoo xam ne taxul woon ngeen ñëw ci saa yër yooyu rek ma ci xaw a kii waaye yoo xam naa loo wax yàllaa ko mu ne ko nag may naa la nga dem lijjanti la ngay lijjanti fu ma dégg na ma nga fa la ca war danaa ko yëf yëtlu ko fekk na nag bokk ci sëñ Mbàkke Kajoor yooyu ba loolu yi daataa am ba mu demee kooke nga xam ne ay bokkam dañoo dikk ne sëñ Tuubaa kat nit day xam ne bokkam te kooke yi néeg ndeyam wax sëñ bi ne demee dañu mu ñu leen daal koy sancal mu am weer dikut sëñ Tuubaa yebal si maam Cerno ne ko demal seeti ko baax mu dem dikku ne ko ñee li tey nañ ko sama baay yëpp rek du tuddee Tuubaa kooke sancal nañ ko sëñ bi daal di abbu fas ak juróom benni loo si Mbàkke Kajoor gii wuti kooke njàkkee sa ji
kër ba mu ñëwee kër ma awa bala la dal na sëñ Mbàkke accident waaye du ma la fi bàyyi te it si ndigalal sama borom laa ko def te yow xam nga ma xam naa la xam nga ne du ma wax bakkan du ma waxee adduna lu ma def yàlla ma ko digal yàlla nag nee loo mën a jàpp nga bàyyi ko tàntam mun a bëggatuma fi dara li fa yore lépp joxaat naa la ko yow kon may dëkk baa ngo ñu daal koy takkaloo fas sëñ bi waa abbu fas bi mu fi indi ñu jiital na looya sëf ca bagage yëpp sëñ Tuubaa ànd naa ak moom loolu diggante Koki Mbàkke Kajoor ba mu tikkee ni xuusal na ko sab dëkk kenn du la fa fekk kenn du la fi fekk te li nga bëgg lépp dana la fi fekk ca jànnatal si raw si yi nga wax ne moom nga bëgg a dëkk ak man bu ëllëgee kat buntu ba ngay jaar yow mooy fii ci yow fas woowee sëñ Tuubaa abboon yóbbu ko kër Mayib fanaan fa ci guddi ñu sàcc fas Mayib awa balla nag ab sëriñ la waaye di su ko daan ñu waa Koki noonu lañ mel xëy tak woo dëkk bépp ñu mën a leen nan defante jeeg ñoom sëñ bi du ko naa def ndax am na lu tubaab bi ñaaw njort ci man defe ne moom lay bëgg a def muy xeexob saa yi rek yeneen sunu jegee ne xaritoo nii ma dalee ni yow amage wóola rek ni nu bokki nii mu ñëw sa kër loolu dañuy def ne sax ay pexe rek la te loolu aw fas jëru ko bu dee dees na lijjanti fas faj ko nañ ko bay bu ci bul wax sax na naqari na la ndax lu ko may rek la ne da ci te du ko jar keroog bañu abaatee aw fas bañ njëkk pend bu yaane fas woo dañ ko sàcc mun a kañ ko sëñ Mamadou Bamba abboon ñu ne diw mu daal di yéewi wajan ñu neef na fay na ko borom na ko bëgg naa ko loolu rafet na waaye saafu fa sama gënal penda yéewi waneen delloo fa ne ko yaar yëpp na ko fab mu ne yaar yi day yàlla na ma moom sëñ Tuubaa dégg loola ne nit pend bu yow mi def loolu lii de yàlla ma ko sama borom fayal ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yéen ñi di samay bokk tey samay xarit de ma ne yenn fas jégéwu ma waaye bëggoon naa ko ci amu fas ci yéen de mu dimbali ma ci pend bu yow moom ci pay gi ma ko war a fay ci wàllug say rek keroog te maa ko nettali sëñ Fallu ci Aliya dafa ne yaari fas ngi yee ma jàkkaarloo ak ñoom de te yéen gënu ci morom ja seetal loolu li neex yeewu ma tabbal ko ca loolu sëñ Tuubaa bañ dikkee naa wee gën mën a jox naa la yaar yëpp bon ak léegi boo ko nettalee nag ñi ma fi gisuma koo ko nettali ba mu joxee ci mbaam képp gisuma ko waaye moom sëñ Tuubaa ma yoru fa moom te loola jaral ko te dëkk ko naa xob seet ndax sax am naa ci ay oto yoo xam ne fii oto yi ma amoon dañ koy dawal ba yut mi fii te ña ko def am na ñu leen gënoon a war a def loole ndax ñoo gën a jege sëñ bi ci loolee say bo sax dañ koo xamut waaye man du ma ko wax ngir di wuti waa fas bàyyi ma ngi fas la ne lu ma war a am la ne maa ngi ko am te sonn ma ci lijjalu ma kenn soxna Penda nag moo fay bor ba soxna Penda nag moo fay bor ba sëñ Tuubaa ne ma ñëpp fay le boole naa ko sama borom nag dafa ma fay lu kawal ngertam loolu mooy la mujjul ci loolu la ma ko caa àggaliwu lool léegi nag muy jëli soxna Aminta Lo nag léegi nag bi sëñ Tuubaa sañce na jëliñ Mbàkke ba kër Alaaji Baara googu fi Mbàkke la ne sëñ Bousso bi ñoom ñëpp ak sëñ Mor Jaara ñoom fekk mu ne ko waatul ba yoo tamit naa baabi maa ngi fii nag waaye du ma jàll si ci biir Mbàkke ba mukk ci loolu sa ndigal ndax yaay sama kilifa sëñ Mor Jaara mat na kilifa lool ku sëñ Bamba nangoo def kilifa mat nga kilifa dëgg la mu ne ko waaw dëgg la de boobu cër de yaa ma ko jox waaye cër bi la yàlla jox nag damaa wumput te du ma jóg yooyu yàlla ci dara ba may sa mag nga def ma may sa mag def ma may si kilifa musoo werante ci man ak dara itam may jox naa la cër boo xam ne yàlla la ko jox ma delloo man mii boo ma ne woon du ma dellusi ci kër gii fii laa yemit mu wàcc kër googu digg dëkk ak yow kon nag na naan ñu soog a ànd dëkk ci kër gi ñaari weer dafa am tàmbale sañ ci Daaru Salaam sañ ci ko baagal tudde ko jàmm gën sëñ Mbàkke Kajoor fekk na ko foofu pend bu yoon nag ci la lijjinte loolu fekk na taf sëñ Matar Binta baayam nelaw na waaye baraan awa mi jur sëñ Matar Binta lu mi ko tudde jur sëñ Mat Lo Matar ñoo ak sëñ Matar baraan awa moo jur sëñ Matar Binta mu baax moom yi rek waaw booba maga ci lañ ko lijjintee ba àgg nañ sax ci kër yaaba dem nañ ci kër yaaba te yaaba moomee xarimaa ma ko jur mook soxna Aminta Lo bokk jenn ndey moo ko mag man ndaa jaanee baayam sëñ Koki ba mu fa jógee nag lañ ko jox ndey Tafsir Matar Binta Lo ca ñoom rek moom ci yaari Aminta Lo yeeg aale waaw
nee na Aminta Lo mi moo mag moo juróon sëñ Madou Matar Sey mu baax moom ak sëñ Abdoulaye Sey gaa yu baax yooyu rek. yooyu ñooñu doomi ndey sëñ Modou Moussa yooyu. ñooñu ñoo jëloon soxna Mariama Sey mi ñaareelu sëñ Sow lu jëloon sëñ Abdou Karim mu baax moomee. soog caa teg Aminta Lo ndey sëñ Modou Moussa soog caa teg aale mi jur Faati aale ndey sëñ Abdou Aziz ak sëñ ñoom Mariama woon ci Taïf. kon xamee nañ ci ànduk sëñ Ibrahim ak sëñ Touba waaye yëg nañu itam teel a ñëw ci loxoy sëñ Touba di sëñ Omar mu nekk ñetteelu atu Touba bi sëñ Touba demee ci géej gi moom fan la nekk. moom Mbacke Kajoor rek la ko bàyyi juróom-yaari at yëpp sëñ Mbacke Ibrahima Mbacke Kajoor waaye li ci gënoon a doy kiimaan dañoo waxtaan sëñ Mbacke Kajoor. ba sëñ Touba daal yebal sëñ Mbacke Bousso ak maam Thierno ne leen dem leen Mbacke Kajoor dañu sëñ Mbacke Ibrahima yët ma. toxale ko Mbacke Kajoor. waaw yët leen ma ko fii Touba nag damaa bëgg mu lii ma sëñ Touba ndax dëkk bi dama ko doon wër te gisu moom waaye gis naa ko. keroog bañ ko fa indee nag daf na bala ñoo def dara kat nañu nuyu sëñ Mor Diarra. dem nañ kër sëñ Mor Diarra am fa ñaari fan ci Mbacke ba wala dellusiwaat ak sëñ Bousso bi. ba mu dikkee nag sëñ Touba woo sëñ Mandoumbe ba mu ñëw mu ne ko yaay jëw dañuy donga yi demal ci sa daara nii bu mag ba nga defaral ma ko yóbbal ma fa tagar yaag laltu yaag gaal yaag yëpp sama kër bopp giitu Touba tey laay koy génn du ma ci duggaat fekk sama bay génnut ndax Mor Anta Sali bi fi ñëwoon du ma bokk moom kër gi te ma koy Mor Anta Sali ci man ne ko bàyyi yëpp rek ñeenti néeg laa fi amagoon benn bi mooy sama néegu bopp bu la fi kenn fekk ndax gis naa fi sallallahu alayhi wa sallam ñëw fi ñi muy yónni ñi ngi fi ñëw mu ne ko ah ba foofa mu ne ko waaw waaye ndigal la rek ndigal la moom dara du la fekk loolu la gën ñetti néeg yi it dafa bokk yi ñëw ñenn yi nañ fa yem taalibe yi nañ yem fee xeeti ñam yi ñu leen di defaral nda yow taxoo nañ fa indi benn bi nag boo bëggee noppalu yow sa bopp dem fa saa néeg bopp bi nag bu la fi kenn fekk waaye bëgg naa nga dimbali ma bindal ma fi ab kamil sëñ Bakke ne ko ñaar laa fi bindal na ko ñaari kamil ñu fam boolem bagage yi sëñ Touba yóbbu ji daal sëñ Mandoumbe jàll ci néegee ca des ci biir daara ja waaye waxtu wu jot juróomi waxtu yi sëñ Touba danañ ñëw fi moom ne ko bàyyi Ibra waxtu yu jot na sëñ Bakke Kajoor waaj ñu ànd ñëw ci jàkk ji sëñ Mourtala sëñ Abdoulaye di wax foofu la sëñ Touba taxaw fi buntu bi nodd sëñ Bakke Kajoor dugg mu le xaamal ko sëñ Bakke Kajoor jiite juróom benn weer jiite na ko sëñ Touba foofu bu noppee bu ñu sëlmalee sëñ Touba ca yar ba lay génnaa toog fi biti toog di ko déglu ba góor gi noppi maa daa toog moom ba dugal ko ca néeg ba soog a dellu ba muy juróom-benn weer ba juróom-benn weer yi maatee sëñ Bakke Kajoor bind na fa ñaari kamil sëñ bi nee na ko buñ ma noppee gis ëllëg fa ngay war a tabbee àjjana mooy fii ci nii bii ma la dalaloon fi laay tabbee àjjana fa la ko waxee yu bare it fa la ko waxee ci lamiñal ma ko Daaru Salaam gii nga jóge bëkk démb nag maa ngi la ciy laaj tuuti sax sëñ Tuubaa da ko bàyyi Ibra yàlla ne dee ma digal dee ma tere te loo bëgg adduna àllaaxira nga wax ma ko mu ne ko digal ak tere moom yow des na la ko defa mu ne ko mu ne ko man de maa la mag tuuti ci saayir nekk ak sa baay mu yar ma nu bokk fa ne waaye lu defe na lu baax la mun ko defee ba noppi la ngay def ci lu baax nun asaka ci sax xamul ko te nga xewee fi nun ci saayir nit la gis màgge fi nun ba toll na nga toll loo def rek doon ko xam doon ko man te mosunoo gis nga def lu wuuteeg la yàlla digle te yàlla lay digle da nga koy def ba def la loo xam ne sa coobare nga ko def waaye loolu sax yàlla digal mu ne ko waaye wa saawirhum fil amri du ci alxuraan la ñëw te ak a gën ñëpp lañ ko waxoon mu ne ko waxaa ci bitik mu ne ko man de danaa waxtaan ak yow tuuti damaa dégg ñu ne Daaru Salaam am na ñoo ko bëgg a jox gannaaw tuxu nga fa ba noppi dafa am ñoo ko bëggoon a jox loolu nag wóoru ma fere laa dégg ñu di ko waxtaane xaw ma biir na am de sëñ bi ne ko mi ngi sunu waxal mu ne ko aaye naa la loolu Daaru Salaam jox ko Seex Anta ci anam yi ma lay bëgg wax Anta Njaay Mbakke moo lijjanti ba soxna jaare ñëw ci kër Mor Anta Sali gannaaw dogalu yàlla ba te Anta Njaay Mbakke xam nga nañu ne Ibrahima Awa Ñaŋ ko jur te Seex Anta mii ay sa si Sadio si Yaasin la jur ndayam teg si te keroog ba nga waajee bay bëgg a dem sa baay di bëgg a dem
woo gam ma woo man ma toog ma woo Mouhamadou Bamba te nun ñaar képp la woo Anta Ndiaye Mbacke ngi ci gannaaw te moo fa jiw du moo di baaxoo te Anta Ndiaye Mbacke nam fa dikkee doy na ki naan kañ jëkkoon a jox sa bàyyi kat kan la sant bisu jëlee ga bañ war ko waajal nag ca la werante am ba Mor Anta far ba wala yëpp ne ko daal bàyyi na ko ci xol bu sedd mbokk ma du ko topp ci dara waaye lu mu ci defoon bàyyi na ko keroog la Anta Ndiaye ne ko su ñaari bàyyi bokk benn bàyyi te man nga mayoon njëkke arawuma la te amaguma kenn may tey ma duggaat ci ne bi loolu def ci man dara def ko ba na fi doyatu ko mu laqal ci soxna jaare ci sayir ba mu ñëw ci yaayam asawaar loolu moo ko def loolee nga waaj nag yow bay bëgg a dem sa baay di bëgg a dem nag Anta Ndiaye toll fa digg la mu ko wax ba mu fa jógee mu digal seex la mu ko war a digal mu bàyyi ko ci dikk jox la boppam kuñ la mën a wax ci adduna seex Anta jëkk a jébbalu ci yow ndax ba mu jébbalu ci yow jébbalu xewut te nam ko waxee na la ko defee it boobaa léegi bëggulu jàng bëggulu leneen lu mu am yaa ko xamal waaye loo ko masuma digal dana sa barkeelu nga loola nga defal ko ca nag ndax jàng foofu moom ne li muy buure bu rek li muy tedd lu mu war a jàng na ko waaye yaa ko jàppandal bu suunul ci nit ñi soo leen ci jàng defu ko waaye mos a tàggoo jëf ci dara te lu ma am yow la ko jox nit nag ku topp ci moom jéego bu mu teg nga teg ca lu mu root la yaa koy far jox ko Daaru Salaam Sëñ Tuubaa na tereet na ko danaa ko def mu ne ko man numbe miet bëgg naa nga wàccee ko sëñ Mor Jaara nga ko boole loon gërëm na ko day doon mottali ci yow lool te Mbàkke gépp a ngi koy yaakaar naan soxna defe nañ ne sa bu fi jógee du mën a am soxna ndax man nu mu nekk naa loolu la ñuy wax mu ne nañ ko fasal Binta Sylla ndey mag ndey Sëñ Tuubaa bokk ndey baay Xuja Sylla wàccee naa ko ne nañ ko fasal Xuja Sylla juróom yi bi la Xuja taawam baax ba ñu naa die loolu mën naa am ni que mën nañ ci teg Faati Bint ndey Modou Xaban sama baay tudde la ko doon Sëñ Tuubaa mën a xeex waaw Xuja Sylla ndeyam ak ndey Sëñ Tuubaa bokk ndey ak baay Faati Bint ak maam Ceerno bokk ndey ak baay bokk Sëñ Tuubaa benn baay ñooñu la daal di fa jox sëñ Mandu sëñ Mbakke Kajoor na ko su ma sañoon de ku koy reetaan da nga jekk ba ñee ko ndax man numbe def na lu kenn defut waaw kon nag bu ma sañoon mu am lu kenn amut mu ko loolu li nga xam ne soob na yàlla mu def allahu akbar ko yaa ngi bëgg a tukki boobu nag dana metti dana yàgg yaa ma ko woon waaye da nga del si indi fi sëti ci bu kenn kuy tukki mës ta indi sëti ci bu ñu toll Ibra Faal mii nag xaw ma fu ngeen ànde duma ko jéem a lijjante waaye bàyyi ko ma woone la boo ko sancalagoon fenn téeméeri maanaa juróom fukk ak juróomi ñeent jenn yewaa ko gën te mënoo wooteel sa bopp ba Ibra Faal mu wër gor yi ci réew mi te di julli te yàlla dimbali leen mu tàggante leen ñëw yoon wi nag xaw ma koo koy bëgg a dénk deesu la jiitu waaye nag danaa la laaj kooku bëgg a jox mun ko koo defee ne moom laa ko war a jox mun ko da nga wax ka nga defee ba na fe wax la ma defee mu tudd ko nit mun ko loolu de dëgg la waaye man de bu doon man yow nag sañee su laa digal sëñ Mbakke Kajoor ko mun ko waaye sañee su laa ñaan man da ñaan naa la nga jox ko Ceerno Ibrahima Faal sëñ bi ne ko Ceerno de doy diwuma ci jukkoom maa ko yar te xam naa lan bokkit waaye ndawe gi ñi fi ne ñëpp dañ koo mag mun ko ku ko mën a mag ci jëppali woo ko boo ko joxee du dem amul warante kon nag lu muy gone ta nga jàppale ko te kaneen ku mën a doon nag danaa la ko wax ne am na lu ne ci moom loo ca difut loo xam ne da ko am mën a soo ko ñëw toog Ceerno mii nag dara nekkul woon ci moom keroog moom gane adduna téere bañ ko jëkk a takkal yaa xarum per dabal ci sa loxo jant boobaak léegi xamut baayam xamut leneen yow rek la xam lu ne ci Ceerno daal yaa ko ci def dëgg la kon nag lu toll na yoon wii moom booy dem jox ko Ceerno man de loolu la digal la ci des nag yaa ko moom waaye nag danaa la xamal tuuti de keneen koo ko jox Kajoor dana la jam de te buñ la jamee ba noppi ngir na yaa ko moom it dañuy dem sawar ndax yëf yi yaa ko moom noonu la neex nga koy def waaye ci wàllug sayir nag adduna moom am na àq man daal ba ma sañoon Daaru Salaam nga jox ko sëñ Gaawaan yoon wii nga tukki ba ñëw jox ko Ceerno Ibra Faal mii nga yebal ko ci bindi fi mooteel ba man numbe mii nga defe ko looxo rek mel na mbokk ma sant Mbakke mosu ko yooyu daal wax naa ko baarakallah
boobu doy na dénkaan. mu ne ko yi nga wax yëpp dinaa ko def ndax lu ci ne sama borom wax yow nag loo bëgg mu ne ko ma ne wattu naa alxuraan sama baay ma doon jàng waaye sa baay ma àggale fexe naa itam ba sa baay taxaw na ci alxuraan lu mu wax ci saayir pilin ko moom xam naa lépp téere ba ma ne dee si jàng ci réew mi jàng na waaye yooyu yëpp jëpp ma ci tey li ma ci jàpp mooy yow mi rek laa yaakaar xam naa ne yow yi may jàng ci alxuraan benn ko manqué junni te yëpp ay tëkko la te tëkko yooyu de képp koo xam ne daje nga ak yàlla te fikkul mu ànd ak yow mii ku mu mën a doon lam defee du ko gis danaa mu waru kon nag alxuraan jaag rakkaay ya jëkk yaag la ma doon jullee lépp bàyyi naa yëpp kurusu xaalis gan jëkkoon a yor lépp joxoon nan lan son bopp nag foofee sa baay doon bëgg a wàcce te digal ma ko te def ko te loola muy kumpa tey nag laa bëgg bi may ñëwee Tuubaa ñëpp yëg na njëbbalu na gone yooyee di saay doom tey ñooy samay sëriñ ndax ñoo ma jëkk a fis waaye fekk si daa leen aslamtu nafsi jar na ko de sëñ Tuubaa ne ko baa yibra lay na la wóor na lii nga wax tey ci wéréel ko boo ko deful woon am na lu ma bëgg ba rafet waaye du ma ko man ndax li ma yor daa ko moomut dañ ma ko jox di ma ko joxe loo kam ma ko jox nag kam ma ko jox loo ko wax lii nga wax te jëfe ko kon ñuy nangul nan la ko waaye nag waruloo nanu na sa bëgg tey muy bëgg sunu borom loo wax yàlla dana ko def allahu akbar man ko day li ma gën a bëgg day moom danaa la ko wax musuma def dara lu naqar yàlla lu ma xam xaw ma it benn tomb bu yàlla digle ma xam ko man ko man wax te difu ma waaye yaakaaruma ci daal yow mii laa yaakaar ak sa ndigal nag ma def daal may dëgg-dëgg taalibe te def ma may dëgg-dëgg jullit te def ma may dëgg-dëgg gor te bu ma dara soppi bu dara soppi sama njaboot dama bëgg bu may faatu bu ma ko yëg bu ma tàbbi fenn nit ba saq gi yëpp jàng naa ko gis dara doyuma ca faatu tàbbi àjjana te bàyyi faatu yëguma ko de loolu laa bëgg te yow mi dong laa bëgg a dëkkal ci jannatu firdaws ngay dëkk loolu da yaa ma ne yàlla ne loo bëgg man la gisuma yàlla te xam naa ne loo wax dëgg la man nag loolu laa wax bu may faatu bu ma ko yëg buñ may def ci bàmmeel bu ma ko yëg bu may xippi muy bar saq bu ma layoo ji bu ma dem bis pinc naa nelaw ba yeewu rek mu jannatu firdaws yàlla tëriwul dara te yaa ma ko wax sëñ bi ne ko loolu de dama koy laajaat yàlla mosuma dégg ku ñaan lii nga ñaan ñem ne meng mi ne jëriñ na ko sunu borom nangul na la loolu allahu akbar ne bërit bëgg a jóg mu la koy tëy mu toog mu ne ko bokk ci man nga xam ne sama der ji la bokk te noo bokk jenn der muy Bàmba la maa ngi Mor Anta Sali bokk benn baay ku bokk ci man bu mën a jaddu siraatal mustaqim te bu mu doyloo dara loolu lii ma doyloo muy sa jëmm ji ak sa may te loolee ma dal ca loolee ba am ko ca na leen naasale ñoom ñëpp képp koo xam def bàyyi ko fa la dikk ni ma aslamtu nafsi te yaa tax ma def ko it dugalal ma ko ci loolu yi demal wax ma ko yàlla ba xam lu ñuy wax mu ne ñang bi del si ne ko sunu borom nangul na la loola allahu akbar demal waxal ma ko yàlla non yow mi ko mën a gis la ilaha illallah ndax kat yàlla moo ko gisoon mu ne ma loo bëgg lii laa koy wax mu dem di ko ne ko nangu nañ loolu man ko doom yu jigéen yi ma am nag ak yi may bëgg am na ci yoo xam ne amagu ma te daa ko am ku leen di saytu kuy doon seen borom kër ku juddoo ko danaa koy loolu mu ne ko koo bëgg muy seen borom kër mu ne ko du jàmbur du jaahil ñu ñaar bëgguma ci kenn mu ne ko ma laaj ko yàlla dem jël seen ko sunu borom nee doom jigéen ji maa koy saytu kanetu ko yor foofu ya ca tegu doy na kiimaan dégg nga kon xam naa ne sëñ Ibrahim manes na cee xuus géej la léegi dañuy dellusiwaat ci sëñ Omar ginnaaw yàlla dogal na ci ñetti ati Touba la ñëw Touba yëg na ne itam njàngum alxuraanam mi ngi ko tàmbalee ci sëriñ bi mu boole koog Cheikh Mamadou Moustapha ak ñi ca aju ñëpp bëggoon nañ ndax bi sëñ bi dem ci géej gi da ko delloowaat ci sëñ Ibrahim wala da ko bàyyi ci maam Thierno wala dafa nekk sëñ Dame Abdourahmane waaw léegi moom nee na ba nga xam ne sëñ bi nee na am naa fa fukki weer ak yaar ci néegam mosuma ko génn maa ngi sëñ Modou Moussa ak sëñ Fatou rek a fi gone benn bis bu àllarba la nu woo nu dikk mu ne dikk leen dafa leen soxla noo ànd ak moom ñu wax wuti kër sëñ Sonia bu la xaaxaa bi bari lool ak ñax mi lay bi
sori loolu itam ban accès fekk nañ si kër goo xam ne dañ koo dóor loolu fi ñeenti ne képp génn dimbi gu rëy ne ci mu waaw wut taatu dimbi ba mu accès ne bis na àgg seen suuf nu àgg suuf fekk na ñu fàkk ko yëpp mu yëkkati yetti ëll xanjaan yi xaw ma kañ la fi ñëwoon ba bind ko ay kenn ko ne mën a jëbb àll ko na tey jii de laa bëgg ngeen daal jàng alxuraan laa bëgg ngeen jàng ko da ngeen ko nangoo mu dimbali ñun lool ci baax mi mën na ko waaw mu ne ngeen ko nangoo lu ngeen bëgg danaa leen ko defal ci fii nu ne tey mu ne teg mu ne ak boo liggéey bisimilah mooy seenub liggéey banque leen tànk yi kon ne banque tànk mi fab àlloo teg ne baax ñu ba siin miim mu ne miim damaa bëgg nag ngeen yëg ne gaaw gee xam ak bañ gee fàtte nekkul ci yéen ci man mii la ne te danaa ko def ci yéen da ngeen ci góorgóorlu bu baax ok waaw bisimilah nuy jàng foofu di jàng ma ne baax na dem ci moo dema dem moom soo ko mocc na fa ñu xoolante ka mokkal lim nu waxoon ba seen ko muy tëfër tëfër lii rek nu taal ma dëkk na ko mokk na waaw kay bisimilah noo ànda ñu ñëwaat ci kër loolee la ñuy defal ba sóorutu Yaasin te ñëpp a ngi fi ne moo ñuy bindal di nu raxasal di nu sax ba sóorutu Yaasin waaw bar ci loxoy baraay la ñuy jox bu jant bi soo moom la ñuy am waaw café amut suukar amut dara amut léeg-léeg mu jox naa lii na puloox nu seetoo ko léeg-léeg mu jox na peppam suuna as la fa tuuti ndax lu neex néew ci ba asa ba nga xamee ne bii nag ak seenam sóorutu Yaasin ba mu waaj ba bëgg a dem wóolu maam Thierno mu ne ko mën ko Omar mii damaa bëgg nga joxal ma ko Abdourahmane Omar man ko Mbacke mën a demal foofee ànd ak sa baay yi mii dem fa Abdourahmane moom lam la diggal na nga ko def lam la tegal ko te la fa yóbbu nga daal ci taxaw ba baax a baax a baax rek lu ngeen bëgg dis la leen ko defal sa gaay yii nag ñoo teg mu ne dama leen di yóbbaale fii ma jëm waaye duma fa taxaw yenti weer ne nii ñaari ba ñeenti weer la ne fa am ñu fekk la foofee ñu wax kat yaa ngi naan juróomi weer yi ma bari yenti weer la sëñ bi wax sëñ Omar neel ma am lu ma kii loolu bëgg mu soppi ko mu ne déedéet kay yebal na ma la xarte dara kay ma foog ma xool rek yëkkati bu bari daal ko jox maam Thierno te maam Thierno ngi raglu lool te bëgg leen waaye nag Thierno mi ma boole rek saa xol da cee daal di giif rek ndax Thierno moom waaw nee na mu daal di bisimilah jóg ba ñuy demee nag ba sëñ bi demee nag ba am yenti weer man maa ngi jànge fi ndaam sëñ Mat Lo nee na ma loora gii de fii la sa baay daa toog fii la sëñ Mour Moussa daa toog fii la sëñ Fallu daa toog gis nga fi ñu daa toog ci loora gi di jàng maanaam nag kaay ma woon na fi ñu daa taree mu di ko na njowaan gi fii la sëñ Daam Abdourahmane daa tëdd sëñ Omar a toog fii sëñ Mour Moussa toog fii sëñ Fallu fii la ñu mokkale alxuraan fi lañ ko bindee ginnaaw bu sëñ bi demee sëñ Daam Abdourahmane Lo moo leen àggaleel seen moo waajale sóoratu Yaasin la sëñ bi yem ak ñoom la ca lépp sëñ Daama leen ko jàngal mosuñu am beneen sëñ bi sëñ bi daataa ñëw nag ci Thierno mu baax moom daal la leen tàmbal daalal téere yu jëkk yi rek ci xam-xam waaw sëñ Fallou ci jëkk jëm ca Maamoor Jaara waaye ñi si ñëpp daanañu rocc ko foofee di fekk sëñ Fallou foofu ca Maamoor Jaara mu di leen jàngal bi sëñ bi ñu bisee nag keroog ba mu ñëwee ba Ndar dafa woo sëñ Issa Diagne mu ne ko nag dikkal dem foofee ñu wax Guy Ngura Guy Ngura fa la Thierno doon nekk sëñ Tuubaa du Daarul Manaan booba limagul Daarul Manaan wool ma Thierno ñami àndal nag lim na ko la may bañ a lim ñëpp waaye sëñ Amar Fall Mbakke daal na ñëw moom Omar moom mu ñëwut waaw soxna Astu Mbakke mii ñu naan soxna Astu Mbakke Mbakke Kajoor it na ñëw ñoo ñaar daal ca ña ànd ak sëñ Issa Diagne fekk sëñ bi fa fii la léegi nag ba mu dikkee Daarul Manaan xam nga ba mu jugee ci gii gi waaw waaw ba mu dikkee Daarul Manaan ndax Daarul Manaan nit ñaa ngi ci soow sax waaye sëñ bi ba mu daataa dem ci géej gi sëñ bu soobee dafaa ñëwoon rek bay dem ñu di ko gunge ba accès Daarul Manaan foofee takkusaan jot sëñ bu soobee ne waxtu yu jot na daal di wàcc ci kaw fas wi sëñ bi ne bisimilah ñu julli sëñ bu soobee jiite takkusaan Thierno ñëpp a nga ca ñu wut bant nag samp ko foofee ndax di ko barkeeloo ba mu demee nag sëñ Touba moom foofu la am daal ba ñëw ko del si Touba ñii ne gunge ko moom ba Mbacké ba mu demee nag sëñ bi dikk nag di baaj ma ngay dem Jolof ba mu demee Jolof nag amu fa ay weer sëñ bu soobee ne la mu dikk jaar si ko ba noppi delluwaat boobu la fa teggee nag soog a dem ci géej gi ba mu ñibbisee bu wër foofu del si nag buy bëgg ñibbisi nag
la bind bataaxal Ceerno na ko fu sëñ Bousso bi ñu leewoon tëkkusaan ci diggante Touba ak Mbacké Bawol seet ko ba gis ko nattal ma fa kër téeméeri meetar muy kër ga ak pénc ma ndax moo dikkee juróom-benn weer laay am foofa fa yéen soog a demaat fu may dem yooyu foofa laa fay toog mooy dëgg maanaam. jërëjëf kon léegi bëggoon nañoo xam ginnaaw waxtu wi mi ngi ñuy jàtt sëñ Omar Adama ak sëñ Touba njàngum alxuraanam xam nañ ko ginnaaw boo xamante ni bi nag alxuraanam àgg na sëñ Touba jóge ci géej gi ci yan loxo la nekk ak fan la ab liggéeyam ëpp. keroog ba sëñ Touba ñibbisi ci géej gi nag ñam jëkka nangu ba may dem Gànnaar ca la bokk waaye lépp nag fekk na booba diggante booba jàng na ay téere ci Ceerno yu bari jàng na ci sëñ Moor jaara téere yu bari sëñ Moya Sin ummi sëñ Bakki Buso yooyu yëpp jaar na fa waaye bi sëñ bi doom Gànnaar nag da ko yóbbaale dem na Gànnaar waaw Gànnaar la ne woon waaye nee na fóore naar ju fa am walla muy fóore ju fa gànne si rek sëñ Tuubaa daa fonk fóore daa fonk xam-xam ku mën a dem ne mu tëral leen am na yi jàng noonu ko sax ne ko jàngaloon ko ba naa fete moom Mbàkke jaaroon mu ne waaye ngeen jaaraat fi ci kanam rek ndax mu gën a leer ndax wax yi bokkut ban jeexal xamatul lu ñu jàng man sëñ Musaa sëñ Fallu ñoom dañoo nekkoon Gànnaar mu ñëw nag Jolof 1907 la ñëw Jolof sëñ Mbàkke Kajoor ñëw fa 7 ñëw fa 8 ñëw na fa ñaari yoon 1908 nag la sëñ Mbàkke Kajoor nelaw ba mu mujjee ñëw Jolof rek naka mu si sëñ bi ne na daal yeewi ko day tàggu si woolu maam Ceerno ne nañ dem Mbàkke Kajoor sëñ Mbàkke Buso ñëpp dem Mbàkke Kajoor sëñ Mbàkke Kajoor ñëw na fi di ma siyaare sa yabal naa ko fa ma ngi ñëw waaye bu dikkee day wàccu liggéey waaye nañ ko denc Mbàkke Kajoor yow nag Ceerno yéenti atama dese fii fi Jolof man ndax juróom laa fi am te am naa fi at ba noppi toogal ma foofee yor loolee mu yoroon ndax kenn nekku fi kat Amar Faala mag ci gone sama ngi fi yow di jàng Omar a ngi ci topp ma ngi fi man bawuma ko Omar moom fu ma dëkk lay dëkk waaye yoral ma nag Mbàkke Kajoor yéenti at yi bay toll moo tax Ceerno dem Mbàkke Kajoor yor ko yéenti at jógee nguy nguraa ban santalee sëñ Tuubaa Daaru Manaan nag Ceerno naka jekk am na fayda beroon na këru fe boppam fee rek waaye bu Daaru Manaan moom sëñ Tuubaa ko moom moo ko sanc loo keroog ba mu wooloo Ceerno mu dikk mu ne ko na nga jàng tàmbali alif laam miim zaalikal kitaab war fas wu yemub dox mat jëng jóob ci teel bi maam Ceerno ñu mag yi la ñëw na fi gën a mal wax na ko ànd ak sëñ Matar Samba Jóob ba ñuy dox ba digg bëccëg la ne minal jannati banaas sëñ bi ne ko foo ne minal jannati banaas tàmbalee fa ab góor gu ci Tuubaa foofay sëb dëkk ba mu agsee ci génn pël fekk mu ne minal jannati banaas ne lii lu mu ñu ne ak pël mu ne pël gi mu ñu ne tukki jag mu ne toog jàgga nga wàcc leen te war tukki jàkk ba bis ba del see la sëñ Tuubaa jógee fa dem Njaaréem bis ba del siwaat fukki fan juróom mu yëbal Matar Samba ak sëñ Amsatu Jaxate jox leen ni bataaxel ne leen Ceerno foofa Daarul Muxti la tudd Allah boo tudd dëkk nag fortaatu ma ko ndigal laa jam ne ko lu ma ko fa fekkee lu li daa ko amut loolu daal am na sëñ Omar nag ne bindal naa sëñ Tuubaa ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett yoo xam ne saa loxo bopp mën a nekk nañ Jolof it mu xëy woonu ma ak sëñ Mor Musaa ak sëñ Fallu ak sëñ Masamba jox nu gaaru téere gu mag bu ay paquet ni ñeen fukki paquet la paquet bu ne kaamil laa ci bëgg yéen ñeent nag yéen a koy bokk waxuma la kenn ko ne bindu kaamil bokk leen benn kaamil bind ko yéen ñeent bu àggee ngeen bind ko moom la ñu di ñeen fukki kaamil yi Jolof lañ ko bindee kaamil boo ci yëkkati sëñ Mor Musaa sëñ Fallu sëñ Masamba ñoo ko bokk ak sëñ Omar mooy bon ko jébalee mu tibb bar ci loxo yi dégg suuna ci timis gi joxoon na léefi ne boo léegi mu tibb bar ci loxo yi baraay bu ñuul kukk ne léefi ne boo léegi mu tibb bar ci loxo yi daakaande ne yéefi ne néew ma am na lu ko dàq de amul lu ko dàq de waxuma ko waaye lu ko gën de bu ngeen jógeen fii ba Makkatal Mukarrama Madina mu nawar du ngeen gis loo xam ne xetul li xëy na ko la ilaha illallah nee na diglu na ca loolet bu nu waxul woon lu ko jëkk wax na ko lu ko mujj loolu ñëpp xaj na ci 1909 nag ci la leen sampal ay kër juróom bindi téeméer la jox ko sëñ Mat Laam mi nga fi daa dégg ak sëñ Dambale Lo ca Daaru Karim ak sëñ Mor Waccit nga leen dikk dem daan Daaru Alimul Xabiir ñe leen Abdourahman ak Aminta Mbakke mi bokk maam Cerno Ndey ak Baay seen doom yi bind naa ci yetti tur yi lañ ma leen yot juróom benn téeméer ku ne ñaar téeméer laa ca def
ñooñu ñoo takk ay fas womat fas yi waruñu ko ba àggal ñoom ñoo ñooy war si ñi sëñ bi gane leen ñetti fan woo leen mu dikk mu ne leen mais dem si géej gi day da ngeen a rawee lool bi mu ñibbisi nag nekk daaru maanaam juróom-benn weer yi daa ngeen toog reer bi ma fay waaye guddi ngeen fa ñëw xàmmee ma ne waaye tur yaa ngi nii toog leen ne ñu toog mu ne ana ko ci mag ci yéen ñu ne ko soxna Fatima tam mi mooy sunu mag mu ne nañ ko fasal Amar Fall Mbakke ñii toog mooy taaw sëñ Mbakke Kajoor ñu daa koy fasal mooy jur sëñ Abdou Xulus mii di xalifa Mbakke Kajoor suñu ne yàlla na sama borom gudd la fan yaa ngi di bu baax mu ne na fa noppi nañ de mu ne ko ci toppaat ñu ne ko soxna Aminta Lo mu ne fasal leen ko Modou Moussa may toog mooy léegi sëñ Mbakke Madina nag soxna Mariama ñu ne mu ne ko ci topp ñu ne asuloo mu ne fasal leen ko sëriñ Falilu ne moo ci am benn Fallu ak Moodu maama ak Mariama mu gees sama bàyyi na ko yow de sama borom neen sama doomi bopp nga yaawaloo sëñ Modou Moussa bi ñu layam jógee sëñ Modou Moussa ak sëñ Baara rek la fi am sëñ bi ne seet leen néegub seey fas na maa ñoom wëllale ndax pend ba li mu defoon ci Aminta Lo waaw ñetti kili wurus la ca boole lijjanti ko la ca bar mu war ko togg ko yut ko sëñ Tuubaa Daaru Salaam ñu ma woon sëñ Modou Moussa ak sëñ Baara ba ñëw mu ne leen lu ngeen bokk ak Omar mi ñu ne ko sunuy maam day bokk na day ak bàyyi mu ne andi leen seen loxo ñu andi seen loxo mu andi benn loxo sëñ Fallou ngi toog ma andi Fallou ma waaw ñoo bokk men maam ñu andi seen ñeenti loxo mu ne ko rob ne seen loxo yii nii mu def ndox moom xaj seen diggante te lu ngeen am na ngeen ko bokk yéen ñooñu ñëpp nag dénk naa leen Omar mi ndax defal na ma la bàyyam waxuma sax bàyyam waaye leen ndeyam de defal na ma loo xam ne kul soxna Jaara defal lu ko moom kon kan la ko sëñ Tuubaa jox mu awaloo ko kan ci sëñ Omar yëkkati nag soxna Faati Mbakke mi nga xam ne nag soxna Penda Buyo mi nga xam ne moog soxna Aminta Lo seen yaari maam yi bokk jenn ndey ak benn baay moo wub si woon néeg bi moom dong la fa am ñu jox ko moo jur sëñ Modou Mbakke mu baax moom i taawab sëñ Omar bu jur sëñ Mbakke mi toog am na fi ñeen fukki at wutu sëñ Omar sëñ Tuubaa daal di fab soxna Penda nag daal koy jox soñ Mor Jaara ne ko nag yoral ma ko lii la ma ci sama borom santoon fii laa ci yem fii laa ci des nag yow moo ci am soxna Maga Mbakke mi doon aawab sëñ Ibou Khoudia mi taawab sëñ Modou Ndumbe ak ñeneen ñi demee noonu barakallah ah léegi nag sëñ Omar sëñ Tuubaa dox ko ab roq ci Tuubaa dégg nga ñu naan ñànkaat nangam ak tindóoleeg mu jox ko roq bu ñuy wax gumburaaji mat na 7 kilomètres ñu ngi diggante Ndindi ak kër ñangoogu jàpp kër sa ñaan wuti Gédé foofu sëñ Omar amoon na 7 kilomètres fukki at ak juróom yi sëñ Tuubaa ne njëriñ sëñ Omar la jox dëkk bi képp kuy gan sëñ Omar ngay dawal boo def seex baa nga def seef doom ju fi tudd sëñ Amsatu Jaxate ñu koy tudde jàkka ji ñuy natt ci biir dëkk bi mbaa nit faatu ko sëñ Mbakke bu Saaw moo koy jiite loola ba noppi mooy jàngale xam-xam sëñ Daam Abdourahmaan nga ne nekk fee moom it di jàngale alxuraan waaw yebal na Ceerno fii sëñ Gaawaan nga ci nag Bawal gi toj ko rek yor milliards yoo xam ne te booba junni rek kenn amu ko muy lu fa waay soxla mu def ci loo xam ne mbay mënu ko maye commerce mënu ko maye googi wet la féete woon doomi sëñ Tuubaa yi yëpp it kenn ko jëne la nga toolool yaa nga ca waaw kenn ko ne la fa nga féete dara yàqu fa loolu lañ defoon fii nu toog di waxtaan sëñ Abdou Lahad am na fi yéen sëñ Modou Moussa ñëw na fi sëñ Modou Moussa nag ñëw na fi lépp fukki yoon sëñ Bassirou ñëw na fi lépp loolu ah sëñ Bassirou moomu ah ku jaxasoo nag sëñ Omar la ndax soxna Faati Mbakke mii di magi di taawab sëñ Omar mooy magi sëñ Bassirou ñoo bokk benn baay taay sëñ Modou Moussa la bokk ndey soxna Sooda si li mii nga xam ne moo ngi ñeenteel sëñ Omar it moog sëñ Bassirou bokk jenn ndey soxna Faati Mbakke maa ko jur ak sëñ Mirane si la sa mbokk mu taawloo ci soxna Aminte mooy aawab sëñ Muntaxa mi mu baax mi yàlla na fa am dunya amiin barke sëñ Xaadim ah yooyu day sëñ Omar nag nekkoon na fi fental ay lu mu mas a liggéey sëñ Tuubaa la ko jox du sëñ bi demee nag yetti ati sëñ bi ci la dem ñaaxeen fu ñuy wax ñaaxeen googu mi ngi dend ndulo gélawul la foofu la dendal foofu am na fa yetti at 1936 nag la ñëw fii sëñ Bassirou 36 la ñëw waaw taalibe sëñ Bassirou boo xam ne doomi Mbuutu Sawa moom lañ fi jëkk def chef de canton 1936 mu dikk lew fii lu bari dem na sëñ Bassirou lem naa ko jox naa ko addiya sëñ Bassirou fekk sëñ Omar nekk ñeexeen di boo xantam sama xat lool ma ne ko man de am naa dogoo dafa jaxasoo ci baaw ndax signe la waaye daal maa ko moom tout sam taalibe ma ko jox Mbuutu Saw ku baax la woon kilifa la gu màgg gu baax joxoon na sëñ Bassirou doomu jigéen ba am na fa ko ñu naan soxna Ami Rama
ramasaw koo kenn càmmiñam la moo jëkka di fii chef second daggal fii sëñ Basiru fii ba Lansar ba Mbar moo ko def fukki kilomètre suñ àll bi matoon na ko ak benn bi ñu koy door a tëj te sëñ Basiru ko lijjanti jox ko sëñ Omar kooku kenn mënu ko faj ba booba te noonu sëñ Omar nag lu mu fi mas a bay sëñ Mourou Moussa la ko yët bi mu fi jógee lu mu fi bay sëñ Fallu la ko yët ci ay sëñ Fallu la noppalom loolu rek la daa déglu kii fi nekkal lépp taawam it di sëñ Modou Guénon mooy jër baatu sëñ Modou Moussa lenqi te ba mu feree lañ ko jox sëñ Modou Moussa lu mu xam moo ko xam moo ko yor xamu fi daal gannaaw ba bàyyam faatoo la fi soog ñëw xam na daal mëne su ko gën ndax juddu bi dëgg la ah ña seeni jikko yàq seeni juddu nag waa Mbàkke Kajoor ñoom bokku ci wax nga man nag sëñ Amar Fall sëñ Mbàkke Kajoor ñu mu jur moo jur sëñ Amar Fall moo def taaw mook sëñ Omar bokk ndey baay moo jur sëñ Omar Mbàkke Guénon moo jur sëñ Abdou Majid mu baax mii nga xam ne doomi soxna yaay mokkaloon naa alxuraan sëñ Abdou Majid ak sëñ Abibu Mbàkke mii jàngal ñu bari ci sëriñ si ñoo bokk ndey baay amoon na ko ñuy wax sëñ Ousmane amoon na ko ñuy wax sëñ Abdou Salaam amoon na ko ñuy wax sëñ Abdou Karim am na sëñ Modou Njaañ mi nga xam ne sëñ Makka Bara Xaari Jóobu Njaañ jur yaayam ak yooyu daal waaw ñooñu ñëpp daal sëñ Mbàkke Kajoor moom moom noonu la mel waaye sëñ Mbàkke Kajoor daa baax lool ndax koo xam ne yaa jiite sëñ Tuubaa julli daal sëñ Tuubaa ni sëñ Fallu ko wax ne sëñ Tuubaa li ma am kenn amu ko mag joo bokkal ndey bàyyi nangu laa féete suuf di sëñ Mor Jaara ku bokk sa baay benn bàyyi te ku ko raw xamee su ko ku ko gën ndey xamee su ko nangu laa te mag la fopp ba nangu laa féete suuf sëñ Tuubaa la jëkk dëgg la say mag féete la suuf say baay féete la suuf nee na loolu lu gënantu gën dëgg la barakallah jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan jërëjëf itam waa cheikhrafal.com di situ Serigne Falilou Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawar moom maam Cheikh Rahima Fall suñu caméraman Serigne Falilou ñu ngi koy jaajëfal baax